complication bi c'est valable pour bu guéné ci awra ci ka ci kanam ko ci ke ci ginnaw parce que bu dañuy xol que ni tamit lu jëm ci walu condulum biñuy waxtané tay day guenn ci partie bu nek mëna guenn ci kanam mo go mëna également guenn ci anus bi moy kané fiñuy touré dugu et souvent ñuy bari ñuy def rapport extra conjugal mo ci ginnaw qui gnaw qui kanam qui matcha qui lepp c'est pas bon lu gëna def lolu ñoy gëna am fièvre bobu buñ ko amlé ki gnaw am ko ki kanam bu ko amné ki kanam am ko ki gëmmi parce que yalla lu mu def dal bu modifier defal non rek mais bu fekkene yang ba indi yene technique yo xamné bokku ki mëna la jur leneen lo xamné tam bokku ki da dañ di problème wa mais nit yi xamuñu lolu de lu nek lañu def lu len nek rek lañu xam lu nek lañu def man gis na ño xamne sen sey tass na ndax lool nit yi sont tellement pervers yo xamne dañu def lo xamne ken mënu ko expliquer quoi.